fii dëkk bu ñu wax Médina Ngueyene Médina Ngueyene nag nekk ci commune bu Dabaly nekk ci arrondissement bu Paoskoto département Nioro ba tey. yéen a ngi gis tool bi nag toolu jiw la parce que tool yi ñu jaar yëpp tool individuel la maanaam kenn nit mooy bay tool bi mais tool bii nag tey groupement wu jigéenu Médina Ngueyene te maam Jaara Caam jiite leen ñooy bay tool bi muy 1 hectare et demi mais nekk variété Nerica 6 muy groupement boo xam ne mun naa la wax na la lu ëpp fukki at mu ngi yëngatu ci wàllu mbayum jiwu ceeb mais di ci jàkkoog symbiose dem nañ ba groupement bi adhéré wu na affilié wu na ci coopérative bi nga xam ne tey moo nekk ci département Nioro di yëngatu ci wàllu mbayum jiwu ceebu Saalum dem nañ ba nga xam ne tey muy maam Jaara mi nga xam ne mooy responsable groupement bi sax moom mooy responsable de zone bi nga xam ne moo nekk tey ci gox bi fii bi nga xam ne mooy jàppale coopérative bi ci bépp baykat boo xam ne ñu ngi ko war a yëngatoo fii pour identifier baykat yi moom moo leen di identifier mooy def distribution semence suñu yeggee aussi ci collecte bi ak recouvrement bi yëpp moom moo koy faral di def kon daal Pape fii li ñu fi amoon di la leeral daal mooy spécificité am mooy du tool boo xam ne kenn nit moo ko moom mais toolu mbootaay la mbootaay boo xam ne chaque année day yëngatu ci wàllu mbayum ceeb terewul nag ñoom individuellement ku ne bay nga sa tool loo xam ne ci sa kër la jëm mais bii moom tool bi la nga xam ne groupement bi ñoo koy bay muy toolu jiwu boo xam ne ëllëg aussi coopérative bi lañ koy jébbal ñu ut acquéreur mu jënd ko ñu dugalaat ci kees groupement. boo xoolee bi ñu demee Taïf Nerica 4 lañ fa fekk boo xoolee Nerica 4 cycle de vie am 90 jours la maanaam juróom-ñeent fukki guddi lay am ñor mais boo xoolee tey taayam maanaam ci guddaay bii moo ko sut. mais boo xoolee tey ci pepp bi dafa xonq boo xoolee Nerica 4 bi nag moom la ñuy wax moo gën a sopp doom parce que bi ñuy dugg yaa ngi tiit mën na la noonu duggal moom du ruus mais boo ñëwee fii buñ bàyyeekoo Taïf ñu dem Amdalaay Nerica 8 lañ fa fekk boo xoolee Nerica 8 bi aussi taay bi ba tey bii moo koy sut mais fan la utee ak kii mooy Nerica 4 bi moo ko gën a rëy pepp mais ñoo nuroo couleuru doom mais boo ñëwee fii xaj na fii fekk guñ ceeb bi mu nekk ci stade pata maanaam stade leta lañ ko fekk maanaam fii amagul pat mais presque meew la defagum moo tax mën a goo xàmmee couleur bi mais moom bu demee ba ñor dafay weex am pepp bu ñuul ci kaw moo tax bii Nerica 6 la Nerica 6 nag bu dee ci wàllu productivité maanaam meññ moo leen ko dàq moo leen ëpp ngooñ mais problème am mooy moo gën a yomb ruus nag moom bu ñoree Nerica 8 ak 4 ñoom dañuy wax ne dañoo sopp doom ñoom mën na ñor nga bàyyi ko fa dem defi leneen du ruus mais kii nag moom bu ñoree soo ñëwul rek moom mu ruus ci suuf. li mu demee daal mooy wax dëgg yàlla moom ñu yàgg ci mbayam ceeb lañ tey tamit groupement bu ànd lañ ndax groupement bu war a ne liggéey fukki at ñu ànd di liggéey loolu xam nga ne loolu yombul te biñ ci commencé ba léegi mën na fukki at te ñu ngi koy def wax dëgg yàlla ren bu fukki at ak benn amuñ ci benn jaax dañoo gis ne léegi lépp loo am rek boo ko jaayee ceeb nga koy jënde ceeb bi seer na lool ba pare soo bayee dugub ji boo ko jaayee jënd ceeb boo bayee gerte boo ko jaayee jënd ceeb ñu xool ne nag léegi ñun comme en tant que jigéen te ay jaboot lañ ñu ne nañ góorgóorlu ñu takku taxaw jàppale suñu jëkkër jàppale suñu bopp di bay ceeb suñu bayee ceeb bii tey ku nekk bay sa ñu bay jiw bi jàppale si ñi nga xam ne ñoo bëgg a bay ceeb bay tamit papi boo xam ne dañ koy bay tey di ko togg ci kër ga képp ko am gan mën nga bàcc sa ceeb bu bëggee yokk sa añ mën nga bàcc sa ceeb bu ne ceeb jeex na mën nga bàcc sa ceeb ci gàttal daal ñu ci jàppale kër gi bu baax ñu ci gis suñu bopp bu baax lii daal moo ñu gën a dugal tey ñu mën a bay ñun buñ bayee ba pare dañuy bokk rek bay góob bu ñu récolté ba pare buñ bojjee ba pare dañuy teg jiw bi dañuy jaay teg ceeb bi jaay ko buñ ko jaayee jël xaalis bi dugal ko ci xaalis bi bu baax ëllëg suñu amee lu lépp loo xam ne dëkk bee fa war a bokk tey lu demee ni tey ñu ngi yore maraîchage tey suñu soxlaa war a def tey barbar war a jënd def ci tool bi lañu jël ci xaalis boobu dugal ci suñu waree jënd suñu semence jiw bu ñu war a liggéey te dëkk bi yëpp bokk ko mën nañ ko siy jël lépp luy soxla rek loo xam ne dañ ko war a jënd tey te groupement bi waroon koy def mën nañu jël ci xaalis bii tey bi nga xam ne mooy ceeb bee ko jur
ñu dugal ko ci te du am benn problème. loola war a ren ma def ñu def ceeb boo xam ne def indi jiw boo xam ne mboolem jigéen bu nekk Médina Ngueyene tey mën naa la ne def nañ ay pàcc ay juróomi nit bokk tool fukki nit bokk tool ñaar bokk tool ku nekk bay sa tool bokk boo xam ne tey bu ñoree loolu da nga ko war a dagg dugal ko ci kër gi ndax dañ xool ne lii jiwu lay doon mënuñ ko lekk ñu ne kon nañ bay loo xam ne suñ paree dugal ko ci kër gi jàppale si borom kër yi jàppale si suñu bopp waaw soo amee soxla nga bàcc togg muy loo xam ne da ngay bay di dundee waaye ñu leen di ñaan rek ñu gën ci yokk góorgóor waaye ñoom luñ ci man wax dëgg yàlla ñu ngi ko ciy def ñu ngi jàppale bu baax jiw bi dinañ teel a ñëw dinañ ñu ko indil ba ci dëkk bi wax dëgg yàlla lépp luñ ci man rek ñu ngi ko ciy def taxaw bi tamit ñu ngi ñëw Babacar ngi ñëw di waxtaan ak ñu di encadré ci biir tool bi loolu wax dëgg yàlla dama ciy wax dama ciy jëf damay dugg ci léegoo-léeg damay dugg ci commune bi dem benn dëkk ma ne yéen ñëw leen ngeen bay ceeb jigéen ñu bëri maa ngi leen di xëcc tey moo yeboon ne commune bi tey bëri na jigéen ñoo xam ne ñëpp ñu ngi bay ceeb si loolu lañ jaar tey ba bay ceeb jiw bi may indi dëkk bu ne dem naa dëkk yi muy wër commune de Dabaly bëri na dëkk yoo xam ne jigéen ñu bëri tey jox naa leen jigéen ñu bay ceeb ndax dama leen ñor di wan leen ne leen yéen ci lëjum bi dëgg la waaye boo amee lëjum tam amula ceeb du dem fas leen yéen fexe leen ngeen bayi ceeb su ëllëgee ngeen bay seen lëjum teg ci kër yi bay ceeb bi bàcc ko boole kër lëjum bi mu nekk loo xam ne yaxanal na suñuy poos mën nañu jox tam wér gi yaram ndax ceeb bi tey mën nañoo wax ne lekk ko moo gën a wóor moo gën a baax ci nit ngay jënd ceeb di ko lekk loolu maa ngi ciy wax ak ay groupement yu bëri am naa yaakaar ne suñ ko fekk ci jàmm déwén dina bëri groupement yoo xam ne tey dinañ dugg tey ci bayam ceeb ndax loolu ñu ngi cee waxtaan ak ñoom heure bu ne maa ngi leen ci ànkal